ko gàttandu boot ko yóbbu ko ca laminaas Cheikh Ibra Fall kon loolu la muy jàngale ak dox yi wa muy tegtale mooy wone mësul dakk ci digganteem ak Serigne Touba bi mu nekkee ci géej bi sëñ bi nekkee feneen relation yooyu dafa nekkoon relation yu dox diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall bi sëñ bi nekkee gànnaar it kasaalika ay ndawam di ko fa fekk ba xam nga ne leer na rapport bi nga xam ne jëlee na sëñ Touba Gabon ñëw xool taxawaay Cheikh Ibrahima Fall mais li ko jëleen gànnaar yóbbu ko ceyee nit xool position bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall amee woon na ko ci kon dafa mel ni moom xidma bi dafa continuer woon du woon rek koo xam ne dafa féete woo sikkar def déedéet mais dafa nekkoon koo xam ne acteur la woon boo xam ne dafay taxaw waxtu wu ne di am lu muy pompé muy fonctionné ci jëfal sëriñ bi ci melokaan wu ne boole ko xellu goo xam ne tey bisaal ci côté bu dee côté politique administration yi fi nekkoon ban relation lañu amoon ak Cheikh Ibrahima Fall waaye lu mu ci